salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que yéen a ngi am jàmm vraiment ñu ngi kontaan ci partage yi ci aimé yi ak retour positif yi maanaam wooy ngeen ñi woo encouragement yi ñu ngi leen di jaajëfal donc comme on dit la répétition est pédagogique tey on va encore parler kontóor woyofal maanaam tey loolu moom mooy tey suñu sujet ñu waxaat ci kontóor woyofal daaw defoon naa ci benn vidéo vraiment bëri woon na ay partage bëri woon na ay mais ba léegi comme li ñuy wax rek information bi souvent il faut ngeen koy relayer donc ñu ngi leen di ñaan ngeen partager en fait vidéo bi boo amee ay mbokk wala dëkkandoo yi nga xamante ne ñoom yor nañ compteur Woyofal wala ay collègues whatever mais ngeen bàyyi si xel parce que tamit il faut ñu wax ak yéen il faut tam information bi jàll ci compteur Woyofal yi parce que aussi encore une fois dafa am ce qu'on appelle puissance souscrit bi ngay dem di def sa demande maanaam di def sa demande d'abonnement Senelec lan nga déclaré foofu lan la agent bi wax HTC bi mu ñëwee def vérification lan la fi gis dafa gis benn disjoncteur 515 mu gis ne yow benn frigo nga yor xam nga de 4 ventilo xam nga am nga benn clim xam nga léegi comme yow loolu nga déclaré te moom peut-être loolu la gis rarement sax la HTC di wër di xool li nga yor mais yow li nga déclaré foofu la ñuy jàpp parce que nit tam lu mu la wax rek loolu ngay mën a jàpp dafa mel ni damay xeeñ change quoi bon xaaral ma parfum tuuti voilà xet bi mu ngi leen di dal sama mbokk pël yi est-ce que xet bi mu ngi leen di dal xetu parfum bi compteur yi bëri yi bloqué problème compteur yi ci bëri yoonu Senelec nekku ci mais en fait clients yi aussi il faut tam ñu def benn autocritique comme quoi que yow au début bi ngay dem di def bi ngay dem di def sa abonnement Senelec agent bi lu mu la wax lu mu la laaj yëpp fournir nga est-ce que fournir nga information yëpp je ne pense pas aussi agent bi buy ñëw maanaam HTC bi buy ñëw tey par exemple xool sa kër gis fa yow nga def fa benn modulaire 515 ah donc xam nga moom kon xam na moom la puissance souscrit ak bon peut-être am na cohérence ak sa disjoncteur bi parce que bi mooy sa disjoncteur d'abonné 515 la donc ñoom à peu près defal na la benn puissance disons 3 kVA wala boog whatever 6 kVA léegi par exemple yow nga jékki-jékki di yokk ay matériel donc boo yokkee ay matériel forcément fii nii compteur bi day el di disjoncté donc muy disjoncté nga yokk fii nga dem changer beneen calibrage maanaam nga def tey fii 515 la nga jékki-jékki indi 10-30 donc te HTC waa Senelec à la base ñoom fekkuñu fi woon compteur bi ñu lay defal abonnement bi donc léegi qu'est-ce qui va se passer mooy compteur bi mooy bloqué parce que encore une fois lii bon mën naa lim li nga xamante ne moom mooy waral compteur Woyofal yi di bloqué léegi nag boo dépassé puissance souscrit bi compteur day bloqué on est d'accord bu fekkee am na anomalie au niveau du réseau triphasé dugg compteur bi day bloqué am na tamit bu fekkee yow sa installation baaxul amoo ay protection bu amee anomalie bu naree répété ci compteur bi day protégé wu maanaam tey sa coupe-circuit bu fekkee calibre bi peut-être da nga def calibre bu ëpp bu nga xamante ne moom nga waroon def ci say fusible wala amoo ay protection fusible compteur bi moom déjà c'est conçu pour muy dem en protection bu gisee anomalie maanaam puissance souscrit maanaam li nga déclaré Senelec ak li ngay consommer bu weesoo loolu compteur bi day dem en protection on est d'accord bu fekkee ne tey si installation bi am na anomalie te protection yi ce disjoncteur de protection deful liggéeyam compteur bi day dem en protection ok bu fekkee aussi comme li ñuy wax souvent réseau bi mën na am problème triphasé dugg te loolu c'est rare triphasé dugg compteur bi day dem taxaw en protection mais Woyofal bokkul ak compteur classique yi muy bàyyi muy sedd ngay def lu la neex ay surcharge muy bàyyi muy sedd Woyofal lépp dañ ko programmer day dem en protection boo ko touché électricien bu ciy teg tournevis muy bloqué client yi si boppam il faut aussi ñuy xam wala ñuy def marge boo demee di def sa déclaration nga defaale marge nga ne leen lii ak lii laa am mais bëgg naa lii ak lii ñu ne la ok donc yow donc sa puissance souscrit lii la loolu aussi ngeen bàyyi ko xel te et puis bu leen sukkandiku comme sama voisin bi moom bu defee 5000 lii lay am man tam bu ma dugalee 5000 tant kilowatt laay am lu tax ñun prix méngoowul non parce que prix d'abonnement yi bokkul commercial ak ki am 6 kilos